mbokk yi ni ñu ko nemmeekoo ñun ñëpp ëttu attekaay bi ñuy wax Cour des comptes moo doon saytu maanaam ni ñu téye woon sunu koom-koom ak sunu alal ngir nemmeeku ndax niñ ko jëfandikoo dëppoo na ak sart yi nga xamee ni yoon moom la tëral bi mu jeexalee saytu bi nemmeeku nañ suñu jëlalee bor bi nga xamee ni bii dafa jéggi dayoo te ñu gàllu ko suñu ndodd nemmeeku nañ ay jalgati yu am solo yoo xamee ni yi suñ ko saytoo day xeetoo ak li ñuy wax le faux en écriture l'escroquerie portant sur des deniers publics maanaam jalgati alalu mbooloo mi nga xamee ni mi ñun ñëpp ko bokk blanchiment maanaam lewal alal boo xamee ni bii awul yoon jéem a lewal loolu ak itam ñi nga xamee ni ñi ñoom ñëpp dañ leen ko téyal wala ñu jàppale leen ci jalgati yooyu jàpp nañ ni mbir yi tëddee te ñu xam ni Cour des comptes dafa nekk organe de contrôle maanaam saytu boo xamee ni bii ni ma ko waxee woon ci sa jëlbeen ga c'est une juridiction crédible maanaam dafa nekk ëttu attekaay boo xamee ni bii anam yi muy liggéeyee day nekk anam yoo xamee ni yu leer naññ la yu dëppook yoon ak te it ñu moom seen bopp ba nga xamee ni kenn du leen xolloo fu ñu bëggul xool wala fu dëppoowul ak yoon te ñoom bi ñu nemmeekoo bi ñu paree ci loolu li ñu jàngat bopp ci njëlbeen gi moom mooy mën nañu jàpp ni am na ay kilifa yu mag yoo xamee ni ay ministres yi woon ci nguur gi nga xamee ni gii moo fi newoon wala ñu nekk ay directeurs généraux de société ay comptables des gestionnaires ak ñeneen moo tax am nañ yéene bu tar suñu nangulee ñëpp ñi nga xamee ni ñii war nañ leen déglu te muy la présomption d'innocence maanaam ñu njort ni laataa benn ak na wala li nga xamee ni di dañ leen koy tuumal ak aussi seen ak seen yelleef ñu sàmmoonteeg ñoom ci lu wér am nañu yéene bu wér ak bu tar boo xamee ni lépp li nga xamee ni lii war nañ koo def ngir leeral mbir mi yëpp ba képp ci laale wala képp koo xamee ni kii am na ci cër ñu war koo déglu ngir seet lan lañ koy war a teg wala ndax dañ koy topp am jéeg bu nañ ko def ba mu leer nañ doon boole ñaari micro utilisez 2 micros s'il vous plaît am nañ donc yéene bu tar am nañ yéene bu wér boo xamee ni dinañ ko topp saytu ko ci anam yu leer nañ ba képp koo xamee ni kii laale nga ci lépp li la xamee ni yoon tëral na ko walla war nañ la kaa teg ñu teg la ko ci anam yu leer nañ te du tere lépp li nga xamee ni sa àq la ñu nangul la ko jox la ko ba mat sa moo tax am nañ yéene ubbi enquête yoo xamee ni dinañu jéem a toppaat alal boobu nga xamee ni dañ ko jalgati topp ko ci anam yoo xamee ni ku nekk dinañ xam fan la jaar ak ki ci laale te su loolu wee dinañ leen jébbal su saxee
ëttu attekaay bi nga xam ni moo ko yelloo atte mu di la haute cour de justice maanaam ëttu attekaay boobu nga xamee ni dafa am ñu ko tax a jóg wala mu nekk le pôle judiciaire financier bi nga xamee ni daanaka léegi ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi maa ngi jël engagement ni mbir mi dinañ ko jaarale ci yoon ku nekk ñu jox ko àqam ak yelleefam te saa yu fuñ ci mënti toll dinañ leen xamal fiñ ci toll liñ ci def ak liñ ci yéeg. lu tax ministère des finances bii Cour des comptes joxee mbir mi ne ko expliquer lu tax jëlul mbir mi ko Abdoulaye Daouda Diallo mu leeral expliquer kon lu bëri lu ñuy wax tey foofu lu koy gis ci rapport bi mais defuñu ko dañ ko nëppal répondre yëgul tinul loolu est-ce que principe du contradictoire la loolu def yaa ma neex la may may rapport may épinglé may recommandé may def lu ma neex loolu quand même respecté wul principe du contradictoire may leeralaat encore que ne soo liiree rapport amul fenn fooy gis ñu ne diw bii wala diw bii épinglé nañ ko wala war nañu indi information judiciaire contre moom amul fenn foo ko gis ci rapport ku ko gis rek na ma ne page bii la curieusement nag suñu gisee ministre de la justice génn sànq ne waaw dinañu ibbi dinañu woote dinañu condamné dinañu tëj ma koy laaj loolu ban partie dañ ko wax ci rapport bi ak fan lañ ko bind ci rapport bi ndax rapport bi lépp lu mu wax corriger renforcer rattacher moo tax ministre des finances l'a bien expliqué loolu aussi c'est un problème beneen bi il faut que sénégalais yi xam ne Cour des comptes bii ñuy wax yàgg naa certifier ay comptes comptes yii ñu ko laaj ne ko xool ko ba mu ci wax di ko léeb ak a lippi sénégalais yëpp nañ xam ne Cour des comptes certifié woon na ko daaw ak daaw jéeg ak 2019 ak 2020 waaye sénégalais yi dañu xam ne dafa am lu xew Cour des comptes depuis démb ci midi seen site internet kenn mënu ci am accès lépp a disparaître loolu c'est assez curieux lan moo ko waral njuuj njaaj la wala lan moo tax nga jékki-jékki rek publier à 11h39 wala 11h59 minuit pile nga tëj site bi ne kenn du gisati mbir yi rapport yeneen yi lan la ñuy ragal suñu amee fit nañu publier yeneen rapport yi suñu gëmee la ñuy def nañu publier yeneen rapport yi su fekkee dañuy woote jubanti li gën a yomb mooy nañ publier yeneen rapport yi su fekkee ne surtout Cour des comptes dafa am problème mais surtout gouvernement bi amul problème nañ ko dugal surtout gouvernement bi ñu gis ko mais njuuj njaaj la ñu nekk di def beneen bi mooy il faut que ñëpp xam à la page 7 du rapport Cour des comptes dafa jël ordonnance maanaam dogal la jël le 30 septembre dégg leen ndax li may wax le 30 septembre Cour des comptes dafa jël dogal ne diw bi ak diw bi ak diw bi ak diw bi laa tànn pour ñu def mission bi ñëpp ne bismillah ñëpp di xaar moins de 1 mois après 25 jours exactement après Cour des comptes changé dogal boobu génnee dugal yokku wàññi may poser nag une question ci réew moo xam ne dégg nañu benn médecin bu génn ne amoon na temps jamono Diomaye ci boppam ne ko ñu ngi ñëw waaye am nañ gendarme yu far si ñun moo tax nag lii du détail lu am solo la si ñun il faut que ñu leeral ñu lan moo xew ba Cour des comptes changer la composition de la mission dafa am ku ñu génnee wala ku bëgg ñu génnee ko wala ku ñu dugal te war ci wal bokk su fekkee ne jubal ci ak wax rek te yàlla tax ak bëgg leeral ñun samp nañ laaj boobu lan moo waral changement bi si ñaari ordonnance yi nga xam ne ñoom la ñu jël c'est suspect leerul